asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki chef internet yi ñu ngi leen di nuyu kenn ko ci nekk turam ak santam waaye bi ñu nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy suivre li nga xamante moom mooy fajum aada ak cosaan waaye te dañoo seet fi nga xamante ni waaye mën naa xam ne dañoo seet soit jëmm ji nga xamante ni moom mooy Serigne Ibrahima borom def gis Serigne Ibrahima ñu bàyyi la nga nuyoo. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulah maa koy internet yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen siyaar di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala sama kàddu gi fekk leen ci jàmm ñi ñëpp ñuy góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu sénégalais yi ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew yëpp maa ngi nuyu ñëpp seen mbokk seen taalibe seen xarit la seen Ibrahima def gis la di nuyu caméraman bi allo sama xarit sama waay maa ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw Serigne Ibrahima ñu ngi lay delloo ziar ak cant bu mag a mag a mag waaye tey doonoo ñëwaat si beneen anam ndax ñëw nañ fi ay jëmmi jamono ci ginnaaw loolu bari nañ ay nit yu ñu woo di la sant di la gërëm ndax bi ñu jëfante ak yow gis nañ ci résultat bu mag a mag a mag a mag maanaam du nekk la nga xamante ni sax du ñu baaxoo di ko wax waaye dafa doon loo xamante ne lu mënta ñàkk la faa mu am kon ci côté boobu ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax ñoom bi ñu amee ak tànn ba am ci ak contentement ak mbégte ba tournuwaat ñëw si ñun ñi nga xamante ni foofu la message bi jaare di la cant waaye tamit di la gërëm bu baax a baax a baax waaye tey Serigne Ibrahima te dama bëgg ñu waxtaan si li nga xamante ni sonal la nit ñi lool rawatina góor ñi muy siti te dama bëggoon ñu waxtaan si li nga xam ne dëgg lan mooy siti te su ma la laaj Serigne Ibrahima lan mooy siti lan nga may wax. jërëjëf allo maa ngi wax bisimilah rahmaani rahim wa inni a'uuzu bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun ak Sëriñ Tuubaa tey allo wax nga ma wax ju am solo joo xamante ni lu mat a leeral la ci askan bi mooy siti dafa bari loo xamante ni tey lu ñu ci wax danañ bàyyi li ci des ndax siti dafa nekk feebar boo xamante ni bari na lu muy def doomu aadama siti dana jàpp góor du foor ci sëy siti dina jàpp góor biiram di tàng siti dina jàpp góor yaramam di génne ay picc ñu jàpp ne ay picc yi leen la fekk siti bi moo def loolu ba siti dina jàpp jigéen ci anam boo xamante ni bokkul ak neneen ni muy jàppee keneen ki maanaam yow mën nga yor siti man ma yor siti waaye siti bi mën naa am nim la jàppee ak man ni ma jàppee du benn parce que moom bokkul ne maanaam dangaa yor siti ma yor siti rek maanaam ni ma dalee rek noonu la lay dalee wala li may métti loolu la lay métti wala li may def noonu la lay def déedéet siti dafa am ki nga xamante ne siti dafa génn yaramam bi yàqu am na ki nga xam ne dafa siti mu jàpp ay weeyam nga gis koo xamante ni ay weeyam la jàpp cati baaraam yi ñuul banku du ñemee fóot du ñemee laal leen loo xam ne xeme la am na ki nga xam tàngam dafay suufu tànkam bi dafay tàng jër am na ki nga xam ne tànk yi dafay fett am na ki nga xam ne biir bi dafa tàng jër am na ki nga xam ne bu xëyee di tuur ndox maanaam sawam dafay xeñ lool am na góor bi nga xam ne siti la koy jàpp ki am na xam ne siti boo xam ne bu ko la jàppee da ngay nekk di wokkatu rek foo toll yaa ngi wokkatu boo sangoo léegi njàppaan omo def lu ne boo paree tamit da ngay wokkatu boobu mënu ci ñàkk parce que siti bi la dañuy ci yaram léegi siti boobu nag bu la jàppee bu dee góor jigéen la tamit siti bu la jàppee dina la yàqal ak doom dina la tee nga ëmb bu dee góor la te dina tee dootoo fool ci ab sëy bu dee jigéen la tamit bu ko siti jàppee dëgg dootu nangu sëy wàllu sëy parce que da koy empêcher parce que dafay dem ba xam ne bu demee siti day jàpp jigéen jàppuwaay boo xam ne maanaam bu demee ba xam ne mu ngi sëy sax maanaam sëy bi dafay metti dootu ci soxla dara loolu bokk na ci li nga xam ne siti mënuma décortiquer lépp tey fi ñu toogaay nii ndax temps bi amul wax dëgg yàlla. dëgg la kon su ma la déggal bu baax a baax mooy siti dafa bari ay manifestations yi nga xamante ni yu bokkul la yu muy def su doomu aadama bi maam nit ku nekk ak siti bi ni mu lay dikkale. ak ni mu lay dikkale. ndax am na ki nga xamante ni
siti bu ko jàppee da ngay gis bopp yi di def góom du am kawar am na ki nga xam ne tey bu lekkee jën da ngay jigi-jigi gis yaram bi def ay góom ñu naan kii lu ko laa def nii fekk siti bi la maam li muy bañ moom la lekk léegi nag loolu bu ko lekkee mooy indiwaat loolu. kon su ma la déggoo bu baax a baax mooy kon siti dafa am lu muy taamu ak lu mu taamu. lu mu tàmmul daa am lu mu tàmm bëgg nga koy lekk ak lu mu bëggul nga koy lekk surtout am na ki nga xam ne sitim garaawul mais am na ki nga xam ne jàngoro bi la yor am na ki nga xam ne siti spécial la yor léegi nag si yooyu nag dafay am mandarga yi lekk yoo xamante ni maanaam du ko nangu te du ko bëgg te siti moom jàmm ji lenn rek la mooy bàyyi lekk yi teew laa taxaw laa wér faju rek siti moom pour nga wér faju rek diw du faj siti parce que li nga xamante ni dafa nekk sa biir yaram diw ko ay di produit taxul mu rëy siti loolu du ko faj. dëgg la ndax man lu ci bari damay faral dégg ñu ni diw bi boo ko jëlee boo ko diwoo siti bi day deñ. waaw xam nga siti boo jëlee produit bi diw ko léegi boo diwee sa yaram bi mën naa liis ci kaw mais est-ce que la ci biir. waaw ci biir de léegi li ci biir nag mooy fëlaat produit boobu fee yaa ngi koy laal kaw gi mën na maa si def mais biir bi du lëj. waaye biir gi maa mi ngi mel ni góomu biir rek. très bien da nga koy fajum biir waaye boo ko fayee ci biti gi rek mooy wér biir bi du wér. waaw loolu la mel nag moo tax siti maanaam da nga koy traité siti da nga koy traité siti boo bëggee mu set sa yaram da nga koy traité ba mu set wecc loolu mooy tax nga mën a tàqali ko siti bi mais ay naan ay doomi ki wala ay diw produit yo fii sama yaram yi dama ta taxewoon wala nu mu ñànga soon ba ma ci diwee lii la dëj déedéet fekk mu dëj de bàyyi diw bi nga waxoon ñaari fan bàyyi diw bi ñaari fan la nga xool day jékki-jékki la judduwaat ndey yaa ngi ci biir ganaar bu tojalee ay doomam du day nenaar moom du jigéen bu feralee ay doom day da nga dégg mu jëlaat ëmb bu jëlaatee ëmb day feral dem ëmbawaat encore siti bi dem noonu la mel dafa am ay doomi doom yow sëñ Ibrahima wax nga lu yéeme de ñu bëree bëri mënuñu xam loolu ndax man damaa jàpp ni siti maanaam ñëpp ñoo maam siti bi benn siti la maanaam kenn ku ci nekk comme par exemple man mii su ma amee siti bi ne may def noonu la war na sama morom ñun kenn ku si nekk loolu nga jàpp waaye diggante yoo kenn ku nekk ak manifestation bi def si yow siti da ngay gis koo xam ne am na siti mais soo gisee yaramam bi doo gis mu def benn ak bu la wanaan xam ne kii dafa yor siti mais fu mu toll mu ngi wokkatu am na ki nga xam ne day fay siti siti bu la jàppee dëgg da ngay sax odeur doomu aadama doo ko yor beneen xëñu doomu aadama ngay yor beneen odeur ngay yor bu bokkut ak par rapport ak xëñu doomu aadama mënoo ko laalee parfum mënoo ko laalee diw amul loo ko mën a laal ba xëñ boobu dëñ kantaa siti boobu dañu siti dafa am xetu boppam spécial li may wax nii am na ñoo xam ne ñu bari bi ñu seetaani samay vidéo danañ ko dund wala seen bokk danañ ko dund wala seen soxna danañ ko dund wala seen famille dana am kenn ku ci dund koo xam ne bu seetaani vidéo bi dina xam ne li may wax ne lu wér bi xam-xam nekku ci làmmeñ xam-xam nekku ci làmmeñ da ngay jëf ñii di gis waaye sëñ Ibrahima ki nga xamante ni dafa am siti sonal ko lool kooku ana noonu ngeen mën a jëfante ak moom ba dindi loolu ci moom siti daal li ma la wax ak koo xamante ni maanaam sax su fekkee dafa siti ba yaram bi yëpp bi yàqu wallahi wal xuraani karim allo juróom-ñaari fan laa la may billaahi wallaahi wa taala barki si xam juróom-ñaari fan laa la may li ma koy jox da koy xool rek dina bëri na ay façon yu ma ci am nag mais sénégalais yi duñ toll nii am na yenn produit garab yoo xam ne ñemuñu ko waaye xooj bi wexut sàccut lewetut comme ndox bi boo koy naan comme ndox ordinaire la te boo ko naanee tey maa la ko wax tey nga xëy ko xooj tey nga naan ko tey balaa journée bee jeex mu woon la résultat bi te la ma lay wax noonu boo ko commencé naan garab bi li ma lay wax noonu loolu ngay gisaat macha allah kiif macha allah di nga ko tuur ba mu jeex taaj lu la neex lekk lu la neex naan fu la neex lu la neex bi yow macha allah kon si loolu kon su ma la déggee maanaam si dafa nekk loo xamante ni ku ko xam dëgg moo koy faj waaye yaakaar naa ni
maanaam City moom ku ko amee ku nekk ah sama xalaat waroo taamu garab gu neex ak gu naqare ndaxte li ma dégg yëpp fii nga waxatee ni City moo koy joxe maanaam faj ko lu ko waay jënd jar na ko. waaw léegi dafa am tubaab bu ñuul. tubaab bu ñuul tubaab dañ ko wax ci baat mais ñu bari ci jëfin la. parce que da ngay gis koo xam ne saalum la mais li mu def taawun. moo ëpp li mu def ci dëkk bi mu juddoo. dëgg la daanaka cadre maanaam ciw jikko tubaab la yor. ay naan ren ak sunguf du ko gënal ay comprimé ko gënal amaana ren beeg sunguf bi moo ko dàqa faj mais tubaab bu ñuul loolu tax ñu naan tubaab bu ñuul tubaab bu ñuul bu ñu ko waxee rek loolu mooy indi tubaab bu ñuul. maanaam tubaab bi su ma ko dégg maanaam ki nga xamante ne mooy dafa bàyyi li nga xam moom mooy fan aada ak cosaan. bi nga xamante ne aada ak cosaanam dem di dund beneen aada ay jàmbur. dem di dund beneen jël beneen aada ay jàmbur. waaw di ko dund. te xamuñu ne aada yi boppam yu mu bàyyi. waaw moo gën fuuf këlee muy dem di ko jëlee ji. maa la ko wax li ma lay wax daal ci wàllu kii bi City bi billaahi wallahi watallaahi barke Cheikh Khadim li may wax bu dee ku bëgg a xam li may wax wér na wala wérul ku sa jabar City wala nga am sa doom boo xam ne dafa City ak foo mënta nekk Sénégal partout dans le monde la su la jaralee sax jarul ngay ñëw woo ñu téléphone la ñuy ne la garab soo ko naanee jël sama numéro lépp lu ci mën taxaw yëkkataal sa téléphone nga woo ma amul Sénégal ku la mos a wax na ne sëñ Ibrahima maa ngi koy woo téléphone du ma jël man du ma négliger doomu aadama man bu ma demoon ba Sénégal gi yëpp dama wër ku mu woo téléphone ma jël parce que noo mënta mel Sénégal yi ko def wallaahi kon boo demee ba yëg yenn exagères yi di wan yenn garaat yi wala ngay romb nit ñi di wane ne yow nii nga mel wala naan loolu jaru ko fii xam-xam nañ ko teg ci suuf xam-xam mbubb taxu koo jóg xam-xam rëy taxu koo jóg xam-xam fuy taxu koo jóg da ngay gis koo xamante ni tey damay dégg benn kàddu nit ñi da ko ñu bari da ko wax ñu ne garab bu la sutu de la may ker mais loolu bi ñu ko waxee dafa am terme yu tax ñu wax ko mais du cadre ñaan da ngay gis koo xamante ni buy dem ci nit ki di ko ñaan kooku ay millions la yóbbu ci moom pourtant est-ce que comme muy fekkee noonu am na ay millions amu ko te xam-xam ne ñu bëri man gis naa koo xamante ni wallahi lazim tubéy bi mu sol lu mu gën a fort 1500 du ko werne wala 2500 du ko wees yow booy daw ñu oto 4x4 ngay indi parce que yow suutuloo ko ci am waaye moo la suut ci xam-xam xam-xam ña ko amoon ba bis yàlla tey bi yóbbuwoon ko ci mbubb boo déggee ñu bëree bëri man lañ may boolee ak nit mu def déplacement ñëw fi kañ la may nangol xam nga li may wax ni ñii ñoom ñoo koy wax de li may wax ni ñii ñoom ñoo koy wax waaye du sama wax ndax nit ñi ñooy dem ba ci kanam dama ma ne kii moo koy gis vidéo wala ma gis ko dama yaakaar ne neen la mel man du ma luyee appartement néeg bi li nga fi gis lépp doomu aadama yi ñooy dem ku fi ñëw fii ci basaan li ngay toog ak koo mënta doon yi ngay toog nit ñi nag ñoo dem ba xam ne ni ñu ne déedéet nangam jëndi bagage yi indi ma waaye lii sama dërëm demu ci sama dërëm demu ci man liggéeyuma mbubb ak garaat ak bës liggéeyuma loolu man damay ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala képp ku teg sa tànk fii yal na yàlla faj sa aajo bu fekkee boo fi ñëwee sa aajo du faju yal na la yàlla may gàllankoor boo mën a ñëwee si sëñ Ibrahima man loolu laay ñaan yàlla ci àdduna ak fu ma mënta nekk la ndax loolu mooy li ma gënal te loolu mooy li nga xam ne moom laa bëgg macha allah sëñ Ibrahima mais dama bëgg maanaam City gi ñu taxaw foofu maanaam sëñ Ibrahima City bu jàppee nga xamante moom mooy góor dëgg nan la koy def City bu jàppee góor dëgg maanaam bu la jàppee te mooy la jógal sax dootoo ko def baal ma si kàddu bi jógal dootoo ko def am na ki nga xam ne mën na koo jàpp nii mais buy jub jigéen ji wàcc ñu naan daa tëlee daa lii man am naa fi benn malade boo xam ne nii lu mu wax mu ne feebar bu nekk la ko ñuy wax na ko moom nga yor mën na ko yoroo lii ñaari feebar yi moo la jàpp estomac moo la jàpp ak City te juróom-ñaari fan may ma ko bu ma la ko liggéeyee boo ci gisul résultat kaay ma delloo la li ma joxoon billaahi wallaahi wa taala ñi may liggéey Sénégal yëpp ëpp doole moom boole ñoom barki Seex Fatim te ñëw nga fi gis nga li fi nekk si wàccoo si doomu aadama te kenn ku nekk sa morom fi nga bàyyi ko am na ñoo xam ne ay junni lañ paas ñëw fi tey ci day ndajee fi pour ñu ñaan mais li leen fi indi est-ce que bu ñu ko gisuloon man waxuma ñëma ñi raade man li may ñaan yàlla na ko ñëpp Sénégal yëpp di ko déglu ma koy wax à tout moment loolu laay chaque jour ma koy répété
damay ñaan yàlla suñu borom waxuma ñaan yàlla ñii dama rang de rang gi soxlawuma ko man li may ñaan yàlla même bu dee benn bis benn nit laay am par journée naa ñaan yàlla suñu borom journée boobu noonu kenn nit kooku noonu yàlla na ma yàlla dénk xam-xam bu ma ko fa jëlee sa aajo amiin amiin loolu rek laa ñaan yàlla suñu borom waaye soxlawuma ay ñii ne rang nañ ko wala boo demee këram daa fees de la man feesuma waaye ñi fi ñëw xam nañ kan man maay kan su ma la dégg maanaam mooy Serigne Ibrahima borom def gis tur woo moom wuy na wuy si na moom ma ne wuy si des na xam nga lu tax ma ne la des na âge yi ma soxla bis bu ma ko amee ñoo xam man maay kan loolu rek laa mën a wax Sénégalais yi macha allah yàlla na yàlla def la jàmm amiin bi jaara sela ji bokk ko waaw sëñ bi man de xaw ma sax laay wax ndax man dama mujjee joom ni waaw Sénégalais yi ñoo mel noonu xam nga démb dafa am benn femme bu ma woo bay jooy nee na moom mosu doon na xam ne garab yi am na te moom li ko indi woon fii ci man problème mu bëñ la ko indi man ko bëñ boo ko amee jarul ngay dagg paase ñëw ci man di yàq sa xaay jaru ko jëlal sama numéro rek woom ak foo mënta nekk ma ko saafaraal la ko jarul ngay def déplacement di ñëw incha allah mu ne ma ne ak façon ndigg gi mu ne ko façon ndigg gi de moom mënta ñàkk a def déplacement ndax moom dafay am tur mais mocc bi moom foo mënta nekk ñu defal la ko waaye façon ndigg moom ku ko soxla ci man faaw nga def déplacement ñëw boo mënta ñëw tamit da nga yónnee ñaar yi moom mënul ñàkk mais bu dee bëñ la moom jarul ngay yónni jarul ngay def dara taxawal fi nga toog nga woote téléphone ñu wax la weexal gi ñaata la ñaar téeméer dong la amul yokk amul wàññi man damay moccal ni ba pare ma yekk 15 000 may ma ne ko lii bokkul ci fay bi yekk ñaar téeméer nga jox ma ba pare mu yekk ñaar téeméer jox ma ne ma lii man maa la ko may ma ne ko lii laa d'accord parce que loolu la ma ko sama wayjur yi dénkee macha allah ndax li ma samay wayjur yi dénk du ma ci wàcc tarafataay ne man su ma sañoon daal sama néeg du am baax yëpp basan lay doon parce que loolu laa doon te loolu laa nemmeeku ci liggéey bi te loolu lañ ma sant te li ma sant bëgguma ko wàcc mun naa di louer appartement mun naa di def lépp waaye du ma ko def loolu na si Sénégal yëpp bàyyi xel macha allah waaye ba léegi dañuy ñëwaat cité ji sëñ Ibrahima ndax cité ji nekk na lu doy waar man li nga waxee nii xamuma ko woon yàlla xam na ko maanaam même bu jàppee jigéen nan la sànq maa ngi dégg nga naan bu jàppee jigéen mën na ko tey am doom kon su ma déggee kàddu maanaam bari na jigéen ñi nga xamante ni maanaam mëntuñu am doom ñu yaakaar ni leneen la ndekete yoo cité moo def loolu. dama ne dafa am benn jigéen bu ñu ma boolee mu ñëw mu ne ma moom depuis ren la 7 ans xam nga 8 ans daal 7 ans ou bien 8 ans daal ñaari kii yooyu moom benn la ma ci jox fii mu ngi wax yow ni mu ngi am 4 mois jël na ëmb ba am 4 mois. man ba mu ñëwee laa xam ne kii siti moo ko jàpp. mais siti bi dafa am colomotive yoo xam ne da koy def ci biiru jigéen maanaam soo ko xamul da ngay jàpp ne